asalaamaaleykum mbokk yi teel alxames fukki fan ak ñett ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yi fàtte yi kon tey ci alxames jërëfatul ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay àddina maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugulum bàmmeel allahumma inni a'uudu bika min fitnati dunya wa a'uudu bika min adaabil qabr allahumma inni a'uudu bika min fitnati dunya wa a'uudu bika min adaabil qabr xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen bëril fàttaliku aji màbbu bànneex yi te mooy dee xadiis bi at-Tirmidi nettal na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam akthiru dikra haadimi lazzaat yaani al mawt rawahu Tirmidi. waxtu julli suba waxtoon dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn tisba 13h36 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn takkusaan 16h36 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn timis 19h38 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñett gee 20h49 juróom ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn di so 19h34 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin